dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal.com seen xëtu yéenekaay wi léppam di wolof tey la talaata fukk ak ñetti fani kori atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook talaata ñaar fukk ak juróomi fani me atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeent fukk ak ñaari fani cooroon xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fés ci xibaar yi njiitu réewum Sénégal dina daloo fafal naaw gu yees ci weeru sulet wi di ñëw gannaaw ba mu jaayee gokk Poète Sarène dinañu wax ci biir xibaar yi ñàkku kaaraange gi ci ndakaaru tax na ba ñu wàccee lu ëpp ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaari alkaati mu bokk ci ñoom téeméer ak juróom-ñetti gémi ci mbedd yi gën a wóoradi ci dëkk bi xëccoo bi jëm ci goxub ndakaaru Barthélémy Dias dal na ci kaw Amadou Ba mi muy jinni mënu la layal naka la def ba am tam ñaret yu bari bokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ku teqañe ba noppi dinoon dikk génn ci xibaar yi bitim réew yi ànd ceeg soxna Khadija Ndiaye toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi jeexle ko pàcc bi dina xelli bu ngeen taaxeeloo nu ñëw ak yéen ci firi fecce gi maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi topp xibaar yi ci saabal.com di nuyu bu baax it mbokk yi ni bàyyi xel ca Jàmmoo FM ca Notto Gouye Diama ak it ca Daarul Muxti FM dal leen jàmm nu door xibaar yi ak ni ñu ko waxe woon ci bopp bi fafal naaw bi ñu duppee Poète Sarène jaay nañu ko ba noppi jënd geneen gu yees gu ñuy xaarandi weeru sulet nu ànd ceeg Serigne Sohibou Lo ci leeral yu gën a yaatu. Sénégal mi ngi xaarandi ci fukk ak juróom benn fani sulet bi nu jëm ab fafal naaw bu bees tàq di A380 ngir dem ak dikkub nguur muy xibaar bi farbam nguur gi Omar Gueye xamle ci caabal ba mu yónnee APS mu ngi ciy leeral ne fafal naaw bi ñu jënd dafa war a wuutu bu yàgg ba te ñu defaroon ko atum 2001 di ab A319 mu ngi leeral itam ne fafal naaw bu njëkk ba bu màgget la woon te koppar gu takku la doon laaj ngir toppatoo ak defar yi ci aju waral ñu daan génne xaalis bu bari ngir ndaluk fafal naaw ginnaaw bi ñu ko tegee suuf lu yàgg looloo waral farba bi xamle ne jaay nañu bu njëkk ba ngir mën a jënd bu bees bu gën a sakkanal njëfaan gën a baax Sohibou Lo Saaba. jaajëfal ko bu baax Serigne Sohibou Lo nu wax ci xibaar yi ak lu soxal ñàkku ko kaaraange gi ci gëble gi tax na ba alkaat yi wàcc ci mbedd di ndakaaru yi fees ko dell nu ànd ceeg Serigne Mor Seck Salih ci leeral. lu toll ci ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaari ndawi alkaati te téeméer ak juróom ñetti di waa GMI téeméer ak fukk ak juróom ci waa corps urbain ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn takki deri waa brigade de recherche ñoom ñépp a lëkkaloo ngir xeex ñàkk kaaraange gi ñu seetlu ci ndakaaru ci fan yu mujj yi loolu naka ñoo ngi ko tënkoon ci diisoog pekkub kaaraange gu askan wi ngir jóg ci biir yi ñiy laale ak ñaawteef yi wàcc gi ñuy def ci gox yooyu tàmbali nanu ko ci gaaw bi ci guddi ci ay warab yu yeddukat yi xam bu baax jël nañu ay matukaay yu am solo ngir dem ci goxi ndakaaru yépp fa nuy gën a duut baaram mooy fi appee pekk di li njaati gel pekkub kaaraange gi di DSP xamle faatu njàngaanub saa Congo bi ca asalem Grand Yoff ak ndaw si ñu rayoon ca Louga te ñépp ñaawlu ko te muy ci ayu bés bi wees ñoo dolli ci taal bi matt yal na leen yàlla yërëm te xare leen guyaar Mor Seck Salih ngir saabal. ba tey ci xibaar yi nu wax ci xëccoo gi jëm ci ndakaaru Barthélémy Dias nee na Amadou Ba mën la leeral naka la def ba yor itam ñaret nu ànd ceeg xaasibaare gi ci leeral. coow la door na ci xëccoo meerib ndakaaru jawriñ ja yoroon mbiri biti réew te fesal yéeneem ci jongante yi di ñëw dina jànkonteeg kujje gu tar te tukkee ci Barthélémy Dias moom mi nga xam ne bëgg naa nekk moom itam farab ndakaaru ubbi na xeex bi ci wenn waxtaan wu mu siq ak sunu naataangoy wal fajri doomi Dias ji dal ci kaw Amadou Ba mi mu jàpp ne warutoon a am fitu samp ndëndëm muy xamle ne xam naa nit ki xañoon waa ndakaaru lépp lu war a ëpp ñaar fukki tam ñareet xañ meerib ndakaaru njëlu tam ñareet yu bari yàgg naa jam ndakaaroog askanam nit ki bu joxoon cër waa ndakaaru wër la sax xalaata samp ndëndëm ngir nekk farab ndakaaru noonu la Dias dalee ci kaw jawriñ ja woon yemu ca mu wéy li kàddoom moom farab mer mu Sacré-Cœur ngi àddu ci jumtukaay yi Amadou Ba yi mu jàpp ne dañoo jéggi dayo te lëndëm
muy xamle ne mënoo nekk kuy liggéeyal nguur ba noppi lott ci leeral naka nga nekkee boroom itam ñareet du ne danga doon jiital impôt domaine ak jëwriñu kom rek ba tax nga jàpp ne war nga mën a jëfandikoo naqaru askan wi waa Ndakaaru sonn nañu waaye ñoo ngi wéy ak seen ngor ndawal Xalifa Sall jàpp na ne bu Ndakaaru deseetul suuf liggéeykati ñemeer yu lëndëm yi rekk ko waral te Amadou Ba mi fi nekkoon kilifa ak njiital kadaster li ñu tëjoon ci lu jaarul yoon kenn jiitu ko ci bu nu sukkandikoo ci Barthélémy Dias Amadou Ba yeyoowul dara. jaajëf Serigne Bara Gueye ci jamono jooju Khalifa Sall bàyyi na ñeneen ñi ñuy ngiroo ci Ndakaaru moom mu tàmbali ab doxantu ci réew mi soxna Linguère bu sax ci leeral. ginnaaw doxantu Ndakaaru bi ñuy tuddee dox mbokk ca Parcelles Guédiawaye Grand Yoff Cambérène Ouakam HLM sunu lënku yi seen nañu Khalifa Sall ci gaawu ji wees ca Douta Seck ca am na jëm politique bu faru Médina bi loo taabe woon moo nekkoon sax ganu sargal bu Bamba Fall bu nu sukkandikoo ci kenn ci àndandoom ya te mu wax ak xalima banlieue ak tund yu bare ngi xaar Khalifa Sall dina tàmbali wër réew mi fépp léegi tey dina teew ci gox goxaani Sénégal yépp balaa palu gox yi sunu njiit li dina wane doole ji mu am ci réew mi lii la xamle mu nekkoon seen naataango Linguère bu soo ngir saabal. jaajëf soxna Linguère nu jeexal xaaj bu njëkk bi ak lu soxal faatuk Lotali Mole ndaw yi Congo yi nekk Ndakaaru àdduna ñu ci ñàkku kaaraange gi am ci gëble gi tekki it di ñaawlu yeexateewu ko wàllukat yi soxna Maam Jaara Touré. ndawi Congo yi nekk ci Sénégal àdduna ñu ginnaaw faatuk seen naataango bi di Lotali Mole mi ñu jam ba mu faatu alxames ji wees ci wetu ñaari waxtu ci suba ci buntu këram fekk mu liggéeyi bay ñibbisi ci saabal gi CFM génne leeral nañu ne ki faatu ba mu wàccee rekk ci ndaamaar gi ko doon indi ci la ko defkatu ñaawteef bi téye jam ko ci doq ak tojiitu biteel sunu naataango bi tëdd ci suuf sonn lool lu yàgg muy xaar wallukat yi nga xam ne yeex nañoo ñëw lool ngir muccal ko di lu ñuy naqarlu mu nekkoon seen naataango soxna jaara ngi saabal. jaajëf soxna Maam Jaara Touré mbokk yi loolu moo bural xaaj bu njëkk bi nestut nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaajub xibaar yi gannaaw bàkk wi. jërëjëf Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi mbokk yi ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy dooreek xibaar yi bitim réew yi ànd ceeg soxna Khadija Ndiaye soxna si ginnaaw bi mu la nuyoo bisimilah ana fooy doore xibaar yi. Sëriñ Amsatou maa ngi lay fayum nuyoo te nuy itam bokki sa foo xibaar yi Saba Tombokom nuy doore xibaar yi fële ca réew Mali ak lu soxala jàpp ko njiital nguur neggandiku ga ak jëwriñam ju njëkk ja ñoom ñaari kilifa yi nag jàpp nañu leen ba yóbbu leen ca dalu soobare sa nekk ca kat yi jëruñ ji njëkk ja di Mokhtar Ouane la soobare sa njëkk dem këram jàpp ko yóbbu ko ca kër njiital càmm ga di Bandaw wenn waxtu ci ginnaaw bi la kenn ci jege ñaale jëruñ ju njëkk ja xam ne ñoom ñaari kilifa yépp jàpp nañu leen ba yóbbu leen ci dalu soobare sa nekk ca kat yi dañuy desandi ca réew Mali ba tey ak lu soxal waxtaan wi doxoon diggante nguur ga ak mbootaay liggéeykat ya ca waxtaan woowu nag ak déggoo mujj caa am di ab saabal bu ñu génnee ci dibeer ji mbootaay liggéeykat ya UNTM xamle nañu ne wéyal si leen lu juróomi fan li ko dalee ci altine ji ndax nguur gi nanguwul seeni càkkutéef xeexoob Tigre ca Éthiopie Washington gana yenn kilifay Érythrée ak Éthiopie yi ñu jàpp ne ñooy xambutaal bi ci xeexoo ya ca Tigre ne duñu leen joxati kayit gu leen di yombalal seen dugg ci Amérique waa États-Unis di xamle ne kilifa yi defuñu jenn yitte ngir dëkkal jàmmaarloo yooyu réew Washington sant nañu seeni ma réew ñu bañ a dem sa poñ ci faux olympique ya fa war a am ci nawet bi ndax mbasum coronavirus ba fa yaatu lool Sëriñ Amsatou dañu jeexale xibaar yi ak lu soxal biri Palestine ak Israël ñetti fan ginnaaw wéerug ngànnaay yi ci jàmmaarloo bi ëpp lu mat lu mu faat ci atum wala ca atum 2024 ba léegi doxoon diggante Israël ak Palestine dund gaa ngay dooraat ndànk-ndànk ci gox ba lii moo nekkoon li gënoon a fees ci seeni xibaari bitim réew di leen wax ba beneen yoon ci yeneeni xibaar ndem som na yàlla. jaajëfal ko bu baax soxna Khadija Ndiaye ci xibaar yi bitim réew yooyu mun doon firi feccel cant ak ngërëm ñeel na la
gannaaw moom nu ànd ak Serigne Matar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yi. xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Matar Ndaw moo nu koy firi feccel Serigne bi ginnaaw bi ñu la nuyoo ana fooy doore xibaar yi tàggat yaram yi. sëñ Amsatou Fall jërëjëf ginnaaw bu nu la fayet nuyoo noonu ñuy topp ci saabal tomb kom kon xibaari tàggat yaram yi ñu doore ko ak coupé raw gàddu goog Sénégal fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg gi ñu dooroon ko ci gaaw bi wees Teungueth Football Club daanoon ca Mbour Petite Côte juróom ci dara amoon nañu jongante yi desoon démb ci altine ji ñi la njuree fi tëddee Njàmbur moo daan ñaari tali juróom ci ñeent Génération Foot itam daan AS Pikine ñeent ci benn Dakar Sacré-Cœur ak Jàmbaar ndam demul ndam dikkul ku ne daa dugal sa morom benn Gorée ak Seneps itam dañoo tëwoo ku ne dugal sa morom benn Stade de Mbour dafa nërmeelu ci kanamu Casa Sport Sadio Mané ginnaaw ba raw gàddu ga jeexee foofee ca Angleterre bind na bataaxal ca xëtu Instagramam jagleel ko farandoom yu Liverpool yi naan leen jërë ngeen jëf ci seen taxawaay xam nañu ne at mi yombul woon waaye noo ko defandoo. Aliou Cissé woolu na ñaar fukk ak juróom benn coupekat ngir ñaari jongante xaritoo yi gaynde yi war a seq seen diggante ak Zambie ak Cap-Vert ñu jàpp leen ci juróom ak juróom-ñetti fani suwe ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ca Thiès ñeenti jàppkat ñuy Edouard Mendy Alfred Gomis Seyni Dieng ak Pape Seydou Ndiaye coupekat yi nag doon Youssouf Sabaly Lamine Gassama Cheikhou Kouyaté Abdou Cissé Kalidou Koulibaly Abdoulaye Seck Abdou Diallo Saliou Ciss Balla Touré Nampalys Mendy Gana Gueye Krépin Diatta Pape Matar Sarr Sada Thioub Ismaïla Sarr Diao Baldé Keita Sadio Mané Boulaye Dia Habib Diallo Famara Diédhiou. Edouard Mendy ak N'Golo Kanté ñoo ngi ci jàmm bu baax ba tax njortu rafet na ci seenu bokk ci daytalub jongante waade Europe yi di Thomas Tuchel xamle ca ba muy janoo ak taskatu xibaar yi ñaari coupekat yooyu te nekk Chelsea dañoo amoon i gaañu ba tax ñu doon laam-laamee seenu bokk ca daytal ga Guardiola tànn nañu ko muy tàggatkat ba gën a xereñ ca raw gàddu gu Angleterre raaya gu ko ay naataangoom jox. Eden Hazard di coupekat bopp Real Madrid yéeneem fi mu tollu tembe mooy delluwaat ca Chelsea ba mu jóge woon di bar gi ko jaayoon Real Madrid. Cristiano Ronaldo moom lañu jox raaya coupekat ga gën a xarañ ca raw gàddu gu Italie waaye itam mooy ka fa ëpp lu mu dugal ñaar fukki poñ ak juróom-ñeent la dugal mën naa dugal lool waaye muy ñaari raaya yoo xamante ni moom kenn képp moom mooy ki ko dajale daal di koy jël. kon loolu moo fi ruuse woon ci xibaar tàggat yaram nu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te di leen di jox daje ci yeneen xibaar tàggat yaram jërë ngeen jëf. mi ngoog xibaar yi tàggat yaram yi la woon nu àndoon ceeg Serigne Matar Ndaw di ko jaajëfal bu baax nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. pàcc bi mujj ci xibaar yi na xel yi lay doon nu ci ànd ak Serigne Modou Niang ci waati wolof yu gànjaru yi Serigne Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo bisimilah ana loo indil gaañi. waaw Cheikh Amsatou ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la jaajëfal ci àjjana xibaar yi waaye di nuyu mboole waa saabal gi yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wëpp bii di ne xel yi dañu ñëw ci waatin fi bàyyi woon muy ñetti waat yu jigee te wuute muy pelax fëlëx pàllax felax nag sëb ñu mëtagut moo koy def niki sama sëb ñi day tóor na bay pelax waaye ñoragut mooy sëb bu mëtagut mooy pelax waaye nag bu amee yu mat ban dagg ko doon ko ñar boole waala ca pelax jooja daggaale ko togg ko ba mu ñor ka koy lekk kooka day pelaxtu kon daa am pelax am pelaxtu pelax boobu boo koy lekk da ngay pelaxtu filax mooy ndab lu def ndox ca desee fees nga ni filaxal ma sama ndab li sama paan gi sama siwo bi filaxal ma sama ndox mi mu fees mooy lu feesul nga di ko feccali cam doonum ndox moom la ñuy wax filax pàllax ndab lu fees ba ëpp ni ki paan goo xam ne daa rembat danga ko duy mu rembat boo ko yanoo muy tuuru loolee muy def mooy pàllax kon mooy felax filax pàllax waat yooyu nag gaa ñi bari dikk nañ ci gaa ñi bari tekki nañ ko maam góor faal mbaaleen tekki na ko ak ñeneen
ñu ñëw ci seen waati tey muy lan moo tàqale bénqal ak béngal bénqal ak béngal bénqal ak béngal aci ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Niang aca kon mbokk yi na xel li di ko jaajëfal bu baax jaa ngeen jëf it mbokk yi doon topp xibaar yi ci saabal tomb kom seen xatu yéenekaay bi léppam di wolof li leenu jukki woon ci xibaar yamoo fi ni yëkkati jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na mboolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb di jaajëfal bu baax ñi togg xibaar yi ba mu ñor Serigne Bara Gueye ak soxna Nogay Dieng soxna Xarisa Ndiaye di leen jaajëfal bu baax ci lotaabe gi di jaajëfal Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi fàtte woon it bar gi fare woon ca mbind ma fàtte woonu suñu naataango yële di rajo Jàmmo FM ca noto guy jama ci yaatalu ko xibaar yi fàtte woonu askan wi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy dinu topp ci lënd gi ak ci mboole mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb kom di jaajëfal bu baax suñu naataango ci rajo Daaru Muxti FM rajo askan wi ci yaatalu ko xibaar yi mën ngeen ko fa amaat bu juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee ba tegali simili di leen jaajëfal bu baax ñoom it ci yaatal gi cant ak ngërëm ñenn leen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek